أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مبوكي نيوغي لين دي نيو دي لين سيا دي سانت سونو بروم تبارك وتعالى سي توفيق دي من دفال با نديلو سي وات سي دارس بيغا خامني موي روض المربع دي تيري بو خامني دا فاي جانغلي فقه سي مصحف امام احمد بن حنبل رحمه الله تي تيري بي نك بوكو خولي Cheikh Mansour Al-Bahouti tamit ginaaw mu ko sukkandiko ci ku ñu wax Cheikh Moussa Al-Hajjawi tamit ginaaw mu ko sukkandiko won ci téré bo xamni Al-Imam Al-Maqdisi Ibn Qudama rahmatullahi alayhi ñoom mom moko talifon jangon nañ muqaddima téré bi nak tayna inshallah kon ñu ñew ci dars ñaarel bi te moy Kitabu Tahara buntu bi nga xamne nak moy buntu blab ci lañuy tambalé ci bi nga xamne moy ar-rawdul murabba te jangon nañ ci dars bu ñëk bi muqaddimatul kitab moy liñ jital ci téré bi tay nak mu tambalé kitabu tahara muy buntu blab at-taharatul lab moy li nga xamni moy miftahu salat lab moy tiabi julli labit moy lenn la ci sart man sart la ci julli su julli gi werul su lab gi werul julli gi du wer julli momu nak mo gëna feddeliku ci ponk l'islam yi ginaaw shahadatayn at-taharatu lab ci luha ci lako arab rek ma di ñu ci an-nazafatu wan-najaha an al-aqsa manam set ak xey ci lepp luy lu tilim fa lañuy tudde tahara kon tahara mu ngi noonu moy lu lab de ci walu sharia nak mom la lay firi lan moy lab ci sharia muni wahya mom lab momu irtifa'ul hadathi moy yekati am toj yekati am toj mana yekati la go xamni yekati mana la ndax am toj melaw la wo xamni melaw mana la kon boko yekati tam yekati gi yekati mana rek la te moy lan moy dindi melaw yi nga xamni da nek ci yaramu nit ki te diko tere julli ak lepp lo xamni sat nañ ca lab lolé nak ngir nga dindi ko faaw nga lab wama ak lepp lo xamni ci manaahu min ci manam lab manam min ci manam yekati am toj japp su ko nit ki defé te fekk toj le won na kon yekati na am tojam sangu bu ko nit ki defé te fekk amon na janaba kon cangay la yekati na am tojam fekke cangayum janaba la ci yene wama lan xam fi maanaahu nek na ci maanaam yekati am toj nak moy yi nga xamni yi ñu sopp la lu melni cangay lu ñu sopp wala ñu jappum lu ñu sopp lola du yekati mu toj waye manam da taxaw ci manam yekati am toj nit ki bu don japp rahas bu ñeek kim rahas loxom lolu farata la moy yekati toj ma waye rox bu ñeek rax bu ñaare rax bu ñettel ko fi mana irtifa' al-hadath la waye du yekati am toj kazalika ki don nelaw yew ci ay nelawam su dee ci mashabu imamu ahmad dañuy sopp ki yeewu ci ay nelawam mu raxas ay loxom ngir sukkandiku ci xadis boobu nga xam ni moom la yonente bi salallahu alehi wa sallam wax raxas boobu mooy raxas ay loxom dañ koy jàppe maa fi maana irtifa alxadas wala ki nga xam ni dafa war na julli wala mu war na sangu janaaba te amul ndox mu tiim
tim gogou muy tim tim du yekati am toj waye daf koy daganal day daganal julli tim gi tamit du yekati jaraba waye day daganal julli kon lolou moy fi ma fi ma'nahu kon waxna la ni lab moy irtifa'ul hadas yekati am toj wama ak lepp lo xam fi ma'nahu nek na ci manam yekati am toj batay lab moy wa zawalul khabasi dindi sobe khabas biñ ko waxe moy najasa moy jëmmi sobe wa nit ki bu amé janaba mu dem sangu sangayel janaba wala hayd wala nifas su boba dindi na sobe su fekke tam sobe ci dafa tak ci yaramam masalan mu dem ci wanaw wi genné tank dem mu tancho ndox su boba dindi na sobe waye wama ak lepp lo xam fi manahu nek na ci manam zawalul khabas dindi am toj moy lu melni istijmar ak tayamum batay ci nam ko waxe won nit ki bu demal genn tank mu jefandiko ay bant wala ay xeer su boba daganal na lolo dafa daganal ci mom julli waye nak dindi wul ci mom sobe kon lolo la nam ci ñaari wax yoyu moy kon laap moy irtifa'ul hadath ben ñaarel ba moy wama fi ma'nahu ñettel ba moy zawalul khabasi wama fi ma'nahu legi nak mu daadi ñew ci xéeti ndox yi muy anwa'ul miyah xéeti ndox yi muni almiyahu ndokh ndokh ya ndokh yi nga xamni sharia jappé nako ndokh mo xamni mu meuna lab mu meuna labal la wala mu meuna lab ndokh mu lab te meuna labal muni salasatu ñett la kon ñetti xaj la ko sédélé bu ñëk ba moy tahurun ndox mu laab bi fa shita bi maana at-tahiru fi zaatihi al-mutahhiru li khayrihi su waxe tahurun ndox mu laab noy ndox mo xamni laab na ci jëmmam mana laabal keneen kudul mom lu melni ndoxum geej ndoxum taw ndoxum teen ndoxum dex muy ndax sun borom tabaaraku ta'ala waxna ca lan falni wa yunazzilu alaykum minas samaa'i ma'an li yutahhirakum bihi wa yunazzilu dina wacce mom yalla alaykum ci yeen minas samaa'i tuke ca asman ma'an lo li yutahhirakum ngir mu labalen bihi ci mom kon moy tektale ni ndox bi jege ci asman ak ndox mo xamni soppikul ci xetam ak cafkaw ak melom koku lañuy tudda tahur la yarfa'u lu yekati al hadatha am toj wala yazilu du dindi an najasa sobe atari sobe te aji doleku khayruhu lulul ndokh mi lulul mom ndokh mi mana lulul ndokh mo xamni tahur la at-tahir fi zaatihi al-mutahhir li khayrihi moy ma'ul mutlaq rek ma'ul mutlaq lulul mom munta yekati am toj munta dindi sobe so xamne sobe su doleku la ñom nak ci masabu imam ahmed day japp ni sobe ñaar la fam najatatul haqiqi ni sobe so xamni sobe deug deug la lu melni ay dem jox nga xamni jemi mbir ma am sobe wala xaj jemi mbir ma am sobe koku manam ndox mi du tax mu laap ndax jemi jëm ja nek sobe ama atari li nga xam dafa dab mbir mi rek nga xamni yere bi nga xamni tay sobe la fi tak
koku faari ila daf ko laal daf ko dab dafa dole ko ci mom koku nak mom la wax ni mom la ma utahu ndoxum lox mi mom la mana dindi waye munta dindi najasatul ayni sabay jëm lu melni kon ndox mu laab mana sobe dal la yar faaw bi yekati al hadatha am toj moy ki nga xamni dafa amone melawo ñu waxon melawo xamni da nek ci mom tere ko julli melawo ndox mi rek lako meuna dinde moy ndox mu laap batay itam ki jëmi sobe laal manam wala yaziru du dindi an najasa sobe faari sobe si aji doleku ludul ndox mom rek lako meuna dinde khayruhu ludul mom munuko khayrul ma'i tahur ludul ndoxum ndoxum mutlah munta dindi sobe munta yekki am toj motax kon lam waxan ci ginnaw ni la tayammum tim du yekki am toj at tayammum mubayyihun la rafi'a manam tim mom nit ki waamon janaba tim dagam na mu julli waye taxul sobe bi deñ tegu taxul janaba ya deñ nit ki su demon genn tank mu tancho mu dawandiko ay bant wala ay xeer su boba teewul sobem deñut ndax baram ba ba legui day am sobe waye bu timé lola dagan na ci mom mu dadi julli ma utahu mom nak mun la moy lan mun la al baqi moy lay aji def ala khilqatihi ci bindam ga manam nako yalla binde ci melom dara soppi wu ca soppe kul ci xet soppe kul ci melo soppe kul ci tiafka mo xam yalla daf ko bind muy ak sedd mu nek ci sedd ga muy ndox mu sedd wala muy ndox mu tang wala mu am xorom waye nu meuna mel rek ndox moma su fekke ma nga def ci melo woy ko yalla binde lol la ni ci te al ma'u tahur te ndox mom mo meuna labal mo meuna yek ci am toj mo meuna dindi sobe waaw waye nak sobe sa na nek sobe so xamni su dole ko ci jëm jela waye bu jëmmi mbir ma am sobe su jëmmi mbir ma nekke sobe mom lolo du tax mu lab léegi nag kon wax na la maa u tahur mooy lan te mooy ndox moo xam ne baaxin aji des la alaa xilqat yi ca bindam ga mu ñëw ci beneen masala mu ni fa in taxayyara bu soppeeku woon moom ndox mi bi xayri mumaasijin ci ludul lum jaxasool mumaasij ak mukhalif mukhalif moy li nga xamni ndox mi dafa jaxaso mom ci bir nga xam boko duggal bu jaxa bu laale ndox mi day jaxaso mom ci bir ndox mi comme tay bo jëlen sibatit mi nga bolé ko ndox mi da ngay daldi gis ndox mi day daldi wex bo jëlen ay dem jor soti ko ci ndox mi ngay daal di gis ndox ma day daal di soppi kooku mu muxaalit la mu maasij nag mooy loo xam ne day ñaay ci kaw rek te du ko laal lu mel ni diwlin masala moomu ñëwa na cheikh khalil moo tax mu ne fa in taxayyara bu soppeekoo bi xayri mu maasijin ci dul lum jaxasool nga xam ne luy ñaay ci kaw rek moo ko soppi nga xam ne la ko soppi ci kaw la ka xit ay kaafuurin lu mel ni dogitu kaafuur kaafuur xeetu gëtt la lu mel ni xóot ak kaafuur aw duux nin wala ab ñaay te ñaar yooyu laab lañ waaye dañuy jaxasoo ndox mi waaye dañuy féey ci kaw du ñu laal ci biir wala sax ñu ni lu mel ni godron soppi ko ñu ni foofu ndox moomu maanaam loolu day laal ndox mi rek ci kaw di ñaay ci kaw aw wala sax mu soppiku mu jaxasoo
wala musabbiku lay wax bi milhin ma'in ci ndox ci xorom so xamne xorom ndox la xorom so xamne ci ndox mala juddo xamne dañu seppi xorom ci dex gi ba wer ko ci biti bam nek xorom xorom soso nga jël ko defat ko ci ndox kon soppi ko na ci ndox mo xamne du won ndox mu am xorom sala da nga tangal ci ten ba waye nga jël xorom si nga xamne ca dex ga la joge def ko ci bir muni nak waye la ma'dani waxul nak ndox mo xorom so xamne xorom su bel mo xorom ci nga gasse ca xeer ya wala ca doj ya waxul so sax simi wax moy xorom so xam ci dex gi la joge moy milhun ma'iyun aw soxina wala ñu tangal ko bi naji sin ci sobe kon yi mu la wax yépp su soppee ndox mi kuri xasib nañ ko mooy dafa soppeeku ci lu mel ni kaafuur wala diw wala xorom soo xam ne kojug ndox la wala xóot yooyu nee na bu laalee ndox mi nga xam ne xëyra mu maasijin jaxasu wula mu waaye dafa ñaay ci kawam rekk suba ndox moomu ba tey day des ndox mu laab la waaye kuri xasibeef na ko mutlaqan foofu nag moo tax mu ni kuriha mutlaqan in lam yaxtaj ilayhi sawaun zanna wusuluhu ilayhi aw kaana cheikh mansour albahuti moom moo sar moom moo sara saadul mustaxna moo ci yokk lool kon jàppal ni ci masabu imam ahmad ñoom aw ak ñaay rek ci lépp luy ñaay ci kaw ndox mi noonu loolu du dañ koy sib rek ba tey loolu mooy la ñëwan ci Cheikh Khalid rek wa in bi duxnin joojee woon ca Cheikh Khalid kon ndox mi bu ñu ko tàngalee ci sobe aw soxina wala ñu tàngal ko mi lay sin ci sobe loolu mooy arab yi dañu baaxoo woon ca cosaan daan jëfandikoo li ñuy wax ay ndéef ndéef nag mooy nag yi seen dem joor yi la ñuy tudde ndéef wala mbaam yi wala fas yi wala kalb yi yooyu dem joor yooyu daf ci am yoo xam ne sobe la daanañ ko jël di ko toggee toggee googu ñu koy toggee nag saxaar boobu day tax du tax ndox ma rekki laabam ndax su boobaa day des nekk laab waaye nee na kuri xasibeef na ko mooy ndox mu ñu tàngal te la ñu ko tàngale kat tàngaluñ ko ci jant bi waaye nag ci sobe lañ ko tàngale ñu ni loolu li ko waral sax moo di ni sahabatul kiram radiallahu anhum nee na biñ nekkee saam daanañ dem ca sangukaay ya nga xam ni ay xamaam lañ leen tudde woon muy ay douze publique daan fa sangoo ndox mu tàng moom mu ñëw ci beneen masala bi mooy kon jàppal ni almumasij maanaam fa intaxayara bi xeyri mumasijin fa intaxayara bu soppikoo bi xeyri mumasijin ci lum jaxasowul waaw loo xam ne jaxasowul ak moom waaye dafa ñaay ci kaw kooku dañ ko sib mooy comme xeeti diwiyeem waxoon ndox mi xeeti ñaay yooyu wul la lu ñu tàngal ci sobe beneen masala bi mooy mu ni nag wa in taxayara bu soppikoo ndox mi bi mug si ci ak saxam maanaam dafa yàgg fi barab ba sax ba soppiku bi tuuli iqaamatihi fi maqarihi moom la ñuy tudde almaaul aajil ndox moo xam dafa yàgg ca barab ba soppeeku nee na su boobaa moom lam yukrah kenn sibu ko ndox moomu kenn sibu ko kooku moom moom ak maalikiya dëppoo nañ ci
لأنه عليه الصلاة والسلام توضأ بماء آجل يعني يونت بي صلى الله عليه وسلم جاب ناشي ndox mom nga xamni dafa soppé ko ngir yagay sax ga ca barabba ibnu munfil neena moko netti mune awwala mu soppé ko bima ci lo xamni lu lab la awwala mu soppé ko bima ci lo xamni xajna lab na waya ya shaqqu dina dis dina jafé sawnul maayi ci ñongal ndox maanu ci mom min naabitin ci lepp luy sax fi ci mom waraq shajarin aqwi garab waaw neena bu fekke ndox mi dafa soppe ku ci ñax mi sax ci biir ndox mi wala xobi garab yi naaw wad daanu ci deeg bi wala ci biir teen bi neena aw wala bi mu jaawaratin ci lépp loo xam ne lu dëkkaaleeg moom maysatin ci médd maanaam déeg bi wala dex gi daal sànni nañu ay mbédd ci wet gi ngelaw li di upp xet googu ba far ndox ma xeeñ loola donte laalu ko waaye daf ko xeeñ nee na loolu lépp falaa yu kuraax si leefu ko aw suxina wala ñu tàngal ko bi chamt ci jant maanaam da nga jël ndox mi tàngale ko ci jant bi aw wala bi taahirin ci lu laab benn nga tàngal ko ci jant bi wala nga tàngale ko loo xam ne lu laab la lu mel ni mat xam nga fële danoon bu ñu ko tàngalee ci sobe si weefu ko bu ñu ko tàngalee ci sobe la waxoon ni sib nañu ko waaye nag bu dee fii buñ ko tàngalee ci jant bi wala ñu tàngal ko ci lu laab moom nee na lam yu kuraax kenn du ko sib moom moo tax mu ne ndax saxaaba yi li anna saxaabata daxalu lxamaama ndax saxaaba yi daa nañ sangu ci diwus publique yooyu ñu doon tudde alxamaam mu daal ne nag mu ñëw ci beneen masala kon ñii boobu mooy ndox moo xam ni daal dafa soppeeku ci xetuk lu mu dëkkal lu mel ni médd muñ sàññi ci wet gi ba ndox ma xeeñ wala ndox moo xam maahun aajin la wala ndox mu tàngal ci jant bi wala ñu tàngal ko ci lu laab yooyëpp si beefu ko manes na ko jëfandikoo mu ñëw ci beneen masala mooy wa in istuxmala buñ jëfandikoo am ndox ndox mu néew mu ni fi taharatin mustahabatin ci laab goo xam ne nag laab gu ñu sopp la katajjidi wudu yi lu mel ni wi yeesal njàpp wa xusli jumaatin cangaayul juma waaw bu dee ci masab maari ñoom cangaayul juma dañ koy jàppe sunna moom nag dani su fekkee ne dañuy yeesal dafa jëfandikoo ndox maanaam dafa jël ndox mi sangu ci wala mu jàpp ci waaye bu ñu ci jàpp dafa doon yeesal rek njàppam wala mu doon sangu ca ngaayal juma wala it waxas lihi saaniyatin wa saalisatin wala mu jël ndox mi raxas ci raxasu ñaareel wala raxasu ñetteel ci ceeri njàppam kooku lay tuddee almaaul mustaamal mu ni kon kuri ak si deef na ko foofu moom ñoom dañ koo sit ndox moo xam ne da nga koo jëfandikoo ci yeesal njàpp wala nga jëfandikoo ko ca ngaayal juma wala nga jëfandikoo ko ci ca ngaayal koriteeg tëbaski wala raxas cër ñaar ñett ndox yooyee nee na loolu sib nañu ko ndax nee na lil xilaaf dafa am wuute bu am fi salbi tuhuriya ndax laab ga dina rekkeeku wala du rekkeeku mu ne nag
amna ñu wax ni fa in lam takun at-taharatu masru'a katabahu lam yukrah fekene bi ñu jëfëndiko ndox mi laab gam ci doon def du laab guñu sharia go xamni guñu bu sharia teural la bu melni mom da doon sangu ngir séral yaramam rek wala da doon sangu ngir séral yaramam rek neena kenn du ko sip kon ma'ul mustamal mom daf ko sip ndox mo xam dañ koy jëfëndiko njapp wala yeesal njapp wala yu mel non benen mas'ala bi nga xamni momit moy ndox mo xamni li ñuy wax ulla tay te mu ñew ci hadith mu ñu wën balaxa bu jotté ndox ulla tay ni ñaari khulla ndox daal suma tay ñaari khulla yi ni khulla nak ismun li kulli martafa wa ala lepp lo xamni lu yëkëti ku té kawé ci xéeti yi ñi def ndox muy xéeti mbuus ye yoy loolu lañ ci déwon khulla waye fi néna khulla biñ ci jiblu ben gurtu la won bu mag bo xamni dëkk buñ daal wax xujur ñoom ñoko daan jëfëndiko dëkk bobu mi ngi nekkon ci wétu madinatu munawwara seen mbuus yoy ñu daan jëfëndiko nak féké mbuus lañ mbuus yoy seen ndabe jëfëndukaay ndox yoy ñu daan jëfëndiko mo xam ay mbuus la won wala ay paan la wala lu mel noonu lañ daan tuddee xulla def xaay ndox la woon daal ñu ne xulla boobu nag su xasee mat ñaari xulla ndox mi su ko xasee mat te bu ne ñaari xulla nee na waxu moom alkasiir mooy ndox mu bari te xulla yooyu ñaari lay tolloo xamsu mia rëtël bi ñu ko doon natt dina tolloo juróomi téeméer rëtël ci rëtël iraqi manam rëtt li nga xam ne mooy waa iraq moom lañ daan natte boo ci nattee ba am juróomi téeméeri rëttal moom mooy tolloo ak ñaari xulla loolu nag buñ ko doon xayma ci jamono bi dañuy wax war naa mat 200 litres daal ci misaal 200 litres daal ci misaal loolu nag su ko ndox mi xasee mat maanaam duutu nekk sobi maanaam dara duutu ko moo tax mu ni kon ndox mi su xasee mat ñaari xulla su boobaa duutu su jaxasoo sobeetam du rekki ak laabam xanaa lu mu soppi ko mooy rëtliyee nag iraq yi rëtli iraq yi la taqriban ci ak jigee ci loo xam da ko nattale ndax li tax ñu ni raq yi dañu wax ni rëtl yooyu mooy nattukaay yi nga xam ni moo tolloo ak liñ daan nattee fa madinatu munawara maanaam rëtlu madani ak rëtl iraq yi ñoo tolloo moo tax te ñu ni limaam ahmad ibnu hanbal moom daf daan jëfandikoo rëtl iraq yi moom la daan nattee moo tax Cheikh Moussa Al-Hajjaj moom itam jëfandikoo ko kon juróomi téeméeri rëtl la ñaari xulla tolloo loolu nag li ko waral dañ ni Ibnu Jurayj nee na xilaalu ko juróomi moom ba mu ko gisee benn bu ci nekk ëpp na ñaari mbuus benn bu ci nekk ëpp na ñaari mbuus te ñaari mbuus yooyu mbuus mu ci nekk mbuus yi ñu daan defee ndox mbuus bu ca nekk daana def téeméeri rëtl kon nga xam ne ñaari mbuus yi da daan nekk ñaar téeméeri rëtl te benn xulla ëpp na ñaar téeméeri rëtl moo tax dañ koy xayma ñu def ko ñaar téeméeri rëtl ak juróom fukk taqriban nga xam ne kon ñaari xulla yi day daal di nekk juróomi téeméer rëtl rëtl iraq yi mais nag fa xaalata su ma jaxasoo moom najaasatan sobe su fekkee ni ndox mi mat na ñaari xulla sobe jaxasoo moom te sobe sa moo xam qalila tun aw kasira sobe su bari la wala su néew la waaye mu settee ja xayra bawlin aadami yin sobe sudul sangwaayam doomu aadama aw asratihi wala ay dem jooram almaa'ixati ay aj yol
sobe soso falam to hayi ko soppi ko sobe ci dal lal na ndox mi te ndox mi dayo mat na ñaare xulla waye sobe sanat do sobe dom su joge ci dom adama te sobe so soppi ko su boba kon lan moy atem ndox ma kon fa tahuru ndox ma labna kon dala bëgg wax ni ndox xese mat ñaare xulla su ko sobe lalé te soppi ko te sobe sa du sobe su joge ci doomu adama su boba atem ndox ma fa tahuru labna ñu ne lutax ndax yoonent bi sallallahu alayhi wasallam mo ni ta balaqa bu mate al ma'u ndox xulla tay ni ñaare xulla lam yandi sutu ko sobel shay'un dara ñu ne ci benen riwaya bu dañi lam yahmil al khabasa dutu yor sobe dutu yan sobe aw imam ahmad ne batay yenen ci sallallahu alaihi wasallam neena innal ma tahurun nuqlabna la yunajisu dutu sobel shay'un dara amna benen hadith bu ne al ma'u ndokh la yunajisu dutu sobel shay'un dara illa nare ma lo xamne khalaba natna ala rihi ci xetam nga aw taamihi wala tafqam la aw lawnihi wala melawma kon lolu mom la bëggona wax kon ñom dañuy wax ne ndox mi soxé mat ñaari xulla su fekke ni sawé daf ko laal to sawé to soppi wu ko du té ndox ma atém maun tokur lañ fay jappé waye nak kon fekkan ndox mi soppi nako su boba kon dutu mana labal kon fofu inshallah batay man moy ci yok sa aw khalatat khula mu jax tok mum al bawlu af sang way aw al asratu wala ay dem jor yu joge ci dom adam waye nak waya shokku dina jafé nak boku nocci ga batay ndox mi fekkan lem lo xamni la domi sobe su joge ci dom adam mo xam ay dem jor wala sang way la lolou la ci setewal mune batay donte lola ko soppi sax waye nak mu jafé dindi nga xam mané ko dindi su wa dañ ko jox atep ma tahur ndox mu laap mu jox la ci misal mu ni ka masanihi tarikh makkata niki masanih yi nga xam dañ ko defon ci yoonu makka lol nak ay barab yi ñu tabaxan la yo xamne dañ ko don def ndox ma defa ta su ndox ma ta bu jamono ay aji ñewé ndox mu ta nit ñi bu ñu joggé arafa je makka dañ ko man di jëfëndiko waye masane yoy nak ndox la won mo xam dafa ta rek nga xam ni sobe def ci daan dem daana am sobe waye nak da daan jafé ñu dindi ko motax mu ni kon su fekke ni ndox mi ay dem jor wala am sang waam do maaram daf ci dem waye nak jafé na ñu dindi ko ni nga xamé ni non la mel ci masane makka yoyé su boba ba tay fatahurun ndox ma labna kon dal dafa bëgg wax ni rek manam lepp lo xamni dal dafa jafé al mashaqatu tajilu bi taysir kha'ir bu mom lay jëfëndiko fi kon lol mo don dars bi ci liñu déggé ci téré bi nga xam moy rawdul murabba té cheikh mansour al bahouti talif bu ginaawu ko sukkandiko ci salim mustafna mo cheikh musa al hajjawi rahmatullah alayhi ajma'in lu ci jëm ñu santé ko yalla lu ci dëng ñu jéglu ko sun borom wa ma tawfiq illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim.